أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قال الحاج مالك بن عثمان أسكنه الله رضوان خطبتان في يوم الجمعة تبارك الله كون جانغون نان ديمبو قصيدة الهمزية bu sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick gën a siwee ci wala tarkanan kon dañuy continuer darsu bi rek ba tey dañuy ñëw jël xutba gi nag ñaari xaaj la al xutbatul ula wal xutbatu saniya Seydi Hadji Malick moo ko taalif am solo gi xutba gi am solo moo tax réew mi bëri na fooy dem xutba Seydi Hadji Malick gi la ñuy xutba am na ñoo xam ne sax ñoom dañ koy jël ajjuma bu jot xutba Seydi Hadji Malick la ñuy xutba dégg nga réew mi yemul ci biir réew mi waaye ba ci bitim réew xutba gi foo dem ma nga fa am solo gi am solo nag moo tax mu tasaaroon noonu dégg nga léegi nag boo duggee si jàkka ji maanaam xutba gi tey boo demee si jàkka ji imam bu koy xutba bu fekkee ne ñaar téeméeri nit ñoo toog ci jàkka ji boo demee juróom fukk ñoo xam li imam di wax moo tax day baax xutba gi maanaam ñu firi ko ci olof pour nit ñi mën a xam nag lan la Seydi Hadji Malick wax ci xutba gi ndax xutba gi lim làmboo si njëriñ dégg nga de bëri na lool dégg nga bismillahi rahmaani rahim mu ne alhamdu mboolem xaaji cant yay ñeent lillahi aji saxla ñeel yàlla alladi yàlla ma nga xam ne ibtada a sos na bi hamdi nafsihi si cantug boppam qabla an yahmadawu njëkk di ko sant xaamidun aji sant mboolem xaaji cant yay ñeent aji saxla ñeel yàlla mi nga xam ne moom moo njëkk a sant boppam balaa kaa kenn di sant dégg nga yàlla moo ne alhamdulillahi rabbil alamin balaa kenn di wax naan alhamdulillahi rabbil alamin maanaam alhamdulillahi rabbil alamin yàlla daf ne mboolem xaaji cant yay ñeent aji saxla ñeel yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi dégg nga borom bi de mboolem xaaji cant yay ñeent aji saxla ñeel yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi kon foofu moom balaa kenn naan kenn di ko sant moom moo njëkk a sant boppam moo tax Maodo ne mboolem xaaji cant yay ñeent aji saxla ñeel yàlla mi nga xam ne moom moo sos ak cant ñeel boppam balaa kaa kenn di ko sant alhamdu mboolem xaaji cant yay ñeent lillahi aji saxla ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne ibtada a sos na bi hamdi nafsihi ci cantuk boppam qabla an yahmadawu njëkk di ko sant xaamidun aji sant dégg nga wa ashhadu maa ngi seede ne an laa ilaha amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg illallahu ndere yàlla wahdahu moom dong laa sharika déet ak bokkaale lahu di ko ñeel moom yàlla moomu arabbu mooy borom bi assamadu mooy ki ñëpp jublu alwaxidu moom mooy kenn dégg nga maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ndere yàlla moom dong dégg nga moom yàlla moomu amul bokkaale amul kenn kuñ koy dendale moom mooy borom lépp moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy jublu moom mooy ki nga xam ne moo di kenn arabbu mooy borom bi assamadu mooy ki ñëpp jublu alwaxidu mooy kenn moom borom bi tabaraka wa taala dégg nga wa ashhadu maa ngi seede ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamam la wa rasuluhu yenantam la maa ngi seede ne it muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la waaye it yenantab yàlla la moom muhammad moomu baasawu yónni na ko moom borom bi tabaraka wa taala fil ummiyina si ñi nga xam ne woy réer lañ jànguñu xamuñu ummi mooy ku jàngul mooy ku xamul koo xam ne mënta bind mënta liir moo tax yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ummi la woon dégg nga yenentu bi sallallahu alayhi wasallam ummi la woon moom mënta jàng mënta bind mënta liir sallallahu alayhi wasallam boo bindaan turam boo ko joxee du sax gis mbind moom daawul gis mbind waaye terewul nag moo raw ñëpp li nit ñi xam ci moom la ko yàlla jaarale dégg nga bu baax moom yenentu bi nag baasawu fil ummiyina rasulan bi ko yàlla yónni ci jaam yi itam
booba si réer lañ nekkoon xamuñu dara yàlla yónni ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga mu ñëw gindi mbindee fi moo tax Maodo ne baasaw yónni na ko fil ummiyiina ci ñi nga xam ne xamuñu way réer lañ rasulan mu nekk di yonentu ñeel leen wa jaalawu def na ko maqbulan muy ku ñu nangu li nabi na ñeel yonentu yi shahidan mu nekk di aji seede it ba tey li nabi na ñeel yonentu yi moom sallallahu alayhi wa sallam wa kafilan muy aji warlu it bi ma ca la nga xam ne waada dëxale na ko min sawabil mutiina ci yoolu way topp yi moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu firee wa bi ma wa kafilan muy aji warlu moom borom bi tabaraka wa taala bi ma ci lépp loo xam ne waada dëxal na ko min sawabil mutiina ci yoolu way topp yi maanaam yàlla li mu dëxal ñi nga xam ne ñoo ko topp loolu moom dafa warlu ne dana leen ko jox am ñu ne wa kafilan muy aji warlu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma ca la nga xam ne waada dëxale na ko min sawabil mutiina maanaam yàlla da koo yónni moom sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw nekk di bashiran wa naziran di xuppe ak safara waaye di waare ak maanaam di bashiran wa nazira dafay bégle ci aljanna waaye nekk di xuppe si safara léegi nag li nga xam ne moom la dële moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna ci képp ku ko topp moom warlu la loolu ne borom bi tabaraka wa taala dana leen ko defal dégg nga salla yàlla na dooli saxal xéwal allahu yàlla alayhi ci moom sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi ak ci waa këram bukratan ci suba wa asilan ak ci ngoon wa sallama ta mu dolli ko mucc ak wóoluloo tasliman ak dolli mucc ak wóoluloo shamilan goo xam ne aji lamb la mboolem waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aji lamb la it mboolem way gëm yi amiman mbir moom muy aji matale mu dugg nag ci xutba gi Maodo ne ayyuhan naas ay yéen nit ñi usikum maa ngi leen di dénk bi taqwallahi ci ragal yàlla al azim yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji Maodo ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji allazi yàlla mi nga xam ne albasakum moo leen solal arriyash yére ye di way taaru arriyash yére ye di way taaru nga koy firee dégg nga wa asbaxa sambërtël na alaykumu ci yéen almaasha dund moom borom bi tabaraka wa taala moo sambërtël ci seen kaw ak dund dégg nga qaala taala borom bi tabaraka wa taala wax na ko cax ci alquran ne wa asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batina wa asbaxa sambërtël na moom borom bi alaykum ci seen kaw niamahu ay xéwalam zahiratan ci lu feeñ wa batinatan ak lu nëbb borom bi nee na man maa sambërtël ci yéen samay xéwal def ko ci lu feeñ ak lu nëbb dégg nga kon Maodo ne ragal leen yàlla mi nga xam ne bu ngeen solee yére bu taaroo moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki leen ko solal bu ngeen añee mooy ki leen ko jox bu ngeen reeree mooy ki leen ko jox bu ngeen ndékkee mooy ki leen ko jox bu ngeen naanee mooy ki leen ko jox wa asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batina xéewal goo mën a am ci lu feeñ ak lu nëbbu moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo la ko defal jalla màgg na man yàlla ma nga xam ne xaramal na alayna si ñun zahiral ismi li feeñ ci bàkkaar wa batinahu ak li nëbbu ci bàkkaar dégg nga bu baax de Maodo ne yàlla mi nga xam ne moo xaramal ci ñun li feeñ ci bàkkaar ak li nëbbu ci bàkkaar moom yàlla moomu daal moo màgg léegi nag déggal wa ma qabaltum zalika illa bil maasi al hawalik samam Cheikh Seydil Haaji Malik ne xéewal yii yàlla defal ñu xéewal yii yàlla defal leen yéen jaam yi waaye wa ma qabaltum fayantoowu leen zalika ak xéewal yooya illa bil maasi lu mooy ay mooy al hawalik yoo xam ne aji alkala maanaam day alage ay mooy yoo xam ne dafay alage xéewal yi yàlla defal ñu amul dara lu ñuy fayanteeg yàlla lu dul di ko mooy xam nga foofu la loolu mooy doye dig jàmbi xéewal yi ko yàlla defal waaye nag mu wëlbatiku di mooy borom bi tabaraka wa taala Maodo ne atabnuuna ndax da ngeen di tabax
maa loo xam ne laa taskunuuna du ngeen ko dëkkee. ndax da ngeen di tabax lu ngeen dul dëkkee dégg nga ah tegale ay étage région bu ne nga am fa kër bay génn réew mi sax dégg nga di am feneen ay étage lépp da ngay dem bàyyi ko fi atabnuuna maa laa taskunuun moom nga jàngoon ci zajrul qulub bi ya ayyuhal baani mahalla diyafatin dégg nga de wa ma atabnuuna kon maa laa taskunuun wa tajmauna ngeen di dajale maa loo xam ne laa taakuluuna du ngeen ko lekk. yéen a ngi dajale it alal joo xam ne wóor na leen ne alal ji nii da ngeen di dem bàyyi ko fi waaye mënu leen a lekk lépp da ngay dem rek bàyyi ko fi keneen moo koy xaakimoo. wa takaasartum yéen a ngi bëralante mu ne sax yemu leen ci loola waaye yéen a ngi jéem a bëralante ci ay alal kii naan maa la ëpp alal sama alal ji ni mu toll nangam ak nangam ngeen di puugarante xatta zurtum ba ngeen dem bay nemmeeku almaqaabira bàmmeel ya. loolu mu ngi junju alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir borom bi tabaraka wa taala wax ko dafa am ñaari xeet dégg nga de ci arab yi yu doon xuloo bay dem bay puugarante ñu naan ñun suñ maam diw moo gën seen maam diw ñun li ñu am yéen amu leen ko. xuloo bi tàng mu jaral leen sax ñu dem ba ci bàmmeel ya naan xool leen suñ bàmmeelu baay bi moo dàq seen bàmmeelu baay bii ngeen suñ bàmmeelu maam bi moo dàq seen bàmmeelu maam bi xatta zurtumul maqaabir. loolu yëpp maanaam puugarante moo leen ko yóbbee Maodo ne yéen itam yéen a ngi puugarante ci alal ba yegg foofu xatta zurtumul maqaabir. waaw léegi da ngay dem ci armeel yi tabax yi sax da ngay gis maanaam gën a taaru wante gi am na si ñoo xam ne maanaam dañuy dem ba yegg foofu maanaam riche gi nga xam ne moom la ñu riche ci àdduna dañ koy bëgg wone waale ci seen bàmmeel yi te loolu amul njëriñ. wa takaasartum xatta zurtumul maqaabir wa taamaytum yéen a ngi salmaxa kama tasaamamtum comme ni nga xamee ne noonu ngeen di tër-tërloo anil ibari walis xalam yi wa zawaajiri ak jajj yi li yàlla wax ak yi nga xam ne yéen a ngi cee teg seen i bët ngeen man cee xalam man cee waaroo man see jajjiwoo seen yoon nekkut ci loola da ngeen a gumbal seen i bët ba mel ni gisu leen ko da ngeen a tëxiit ba mel ni déggu leen ko li yàlla wax li yonent bi wax dafa mel ni seen yoon nekku ci. Maodo ne lii lépp nag hal waadakum ndax daf leen dëhal allahu yàlla fi haadihi daari ci bile kër di aduna bil xuluudi ci béel ndax yéen yàlla daf leen dëhal ne kërug aduna gii da ngeen fii sax du ngeen fi génn ba tax fa nasiitumu ngeen fàtte al yawma bis ba al mashhud bis boobu nga xam ne mooy bis bu ñuy teewee te moo di yawmal qiyaamati ndax yàlla daf leen dëhal ne kërug aduna gi da ngeen fii béel da ngeen fii sax ba tax ngeen fàtte maanaam bis boobu nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ñëpp koy teewee te moo di yawmal qiyaamati. Maodo ne fa kayfal xaalu bu fekkee ne nii ngeen nar a nekkee fa kayfal xaalu naka la mbir mi di mel iza nazala bu wàccee ad dayfu gan ga al mujtaax gan goog nga xam ne dafay alage al mujtaax gan goog nga xam ne dafay alage gal te moo di malakal mawti moom bu ñëwee dafa am lu ko andi de jël ci sa ruux moo ko andi dégg nga moo tax moom wama lahu déet di ko ñeel xiran ak bernde illal arwaax ndira ay ruux Maodo nee na moom malakal mawti bu ñëwee amul dara loo koy berndele lu dul ruux maanaam nga bàyyi ko mu rocc sa ruux dem loolu moo ko andi waaye leneen andiwu ko wama lahu déet di ko ñeel xiran ak bernde illal arwaaxu ndere ay ruux malakal mawti moom bu ñëwee amul beneen soxla moom gan la goo xam ne bu ñëwee soxlawul nga naan ko xaaral añ bi soxlawul nga naan ko ma may la kaasu ndox yoonam nekk si loolu moom na ñëw rek nga ne ko wàcc ruux gaa ngi mu rocc yóbbu wa maa lahu déet di ko ñeel xiran ak bernde illal arwaaxu ndere ruux Maodo ne allah ibadallah allah ragal leen yàlla ibadallah yéen jaamu yàlla yi waalamu na ngeen xam ne annahu naka li mbir tey mbir laysa li haazal jildi déet di ñeel bi la der arraqiq bay aji sew sabrun ak muñ alal xariqi ci lakk-lakk safara Maodo nee na ragal leen yàlla yàlla di leen tëkkoone ku ko mooy safarang lay xaar Maodo ne xam ngeen xëll ne seen der yu nooy yii attanut lakk-lakku safara loolu jàmm bu ne xamal na ko boppam ñeme loo fi nekk rek waaye kenn ñemewul ku ne xam na ne sa der bi attanul lakk-lakku safara
Maodo ne li la koy xamal mooy unzuru xool leen seet leen ila jazaikum jëm si seen ak tiit mina shawkati ci bu leen dég jamee Maodo nee na li lay xamal ne sa der bii attanut lakku safara nee na doxal ci yoon ba dég jam la nga xool ni muy méttee ci yow dégg nga waram daa wala gëlug safara ngay dox ba dëgg ci xalu safara nga xool ni muy mel ci yow ndaxam ab dég moo la jam wala maanaam safara xalu safara nga dëgg kon fa kayfa safaraw jahannam unzuru xool leen seet leen ila jazaikum jëm si seen ak tiit ak seen ak mettitlu mina shawkati ci dég bu leen jamee waram da ak gëlug safara subhana man tudd na ma sellug buur ba nga xam ne lahu ñeel na ko alqadaawu dogal baak atte ba wala alay te déddi ko war alqadaawu kenn du teg ci kawam benn atte kenn du teg ci kawam benn dogal moom dogal baak atte bi def lu ko neex ci moom mooy ki nga xam ne moo ko moom waaye amul kenn koo xam ne dana teg ci kawam benn dogal amul kenn koo xam ne dana teg ci kawam benn atte dégg nga bu baax wa antumu te yéen abnaa us sabil ay doomu yoon ngeen maanaam ay doomu yoon ngeen da ngeen a tumaranke fii ngeen nekk di àdduna dëkku leen fi da ngeen fee jaar rek doomu yoon mooy masalan ku bàyyee ko ndakaaru jëm ndar jàdd teewoon ibnu sabil la dëkkut fi ta fii jaar rek Maodo ne ñu nekk gi nekk ci àdduna ay doomu yoon lañ fi dañ fee tumaranke dégg nga bu baax fa uzintum kulla yawmin bi rahil kon fatlubu na ngeen sàkku xayra zadi gën ci yóbbal ndax inna xayra zadi naka gën ci yóbbal at taqwa mooy ragal yàlla wasadaat ak njub xoola comme que ñun ci tukki lañ nekk fii ñu nekk dëkkuñ fi lu mu def wa antum abnaa sabil fa uzintum yéegalees na leen xamalees na leen kulla yawmin bis bu nekk bi rahil ci laxas maanaam bis bu nekk rek mu ngi mel ni am na kuy fëgg seen buntu ne gaaw leen kat ba laal oto bi di leen fi bàyyi da ngeen di dem te kuy tukki nag da nga war a yóbbaale yóbbal mu ne nag fatlubu xayra zadi na ngeen sàkku gën ci yóbbal te gën ci yóbbal inna xayra zadi naka gën ci yóbbal at taqwa mooy ragal yàlla wasadaat ak njub gën ci yóbbal mooy ragal yàlla ak njub inna xayra zadi taqwa alquran moo ko wax mu andi aaya bi yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida borom bi nee na yaa ayyuha alladina amanu ay yéen gaa yi nga xam ne yéen a gëm yàlla ittaqu ragal leen allah yàlla wa qulu ta ngeen wax qawlan wax joo xam ne sadidan wax ju jub lay doon zahzahana yàlla na soril ñu allahu yàlla wa iyaakum ak yéen an daaril bawaar walis kër gi nga xam ne mooy kërug alkande ja wa ahalla naa yàlla na wàcce ñu wa iyaakum ak yéen daaral qaraar ci kër gi nga xam ne mooy kërug saxuwaay ba wa xamaana yàlla na aar ñu wa iyaakum ak yéen an xutaami hadi daar walis poñetu bile kër ta moo di poñetam adduna mi subhaanahu tudd na ma sellam huwa moom allahu dégg nga de yàlla alwaxidu mooy kenn alqahaaru mooy notaakon bi inna asdaqa ma naka gën caa dëggu la nga xam ne nataqa tudd na bihi ci moom allisaanu làmmeñ kalaamul maliki mooy waxi buur ba ad dayyaan bay aji sax kullu nafsin bépp bakkan zaiqatul mawti aji mos la mu dee wa innama tuwaffawna naka dees na matalal leen ujurakum seen ak pay yawmal qiyamati ëllëg yawmal qiyama fa man zuhziha koo xam ne sorilees na ko anin naari walis safara wa udxila dugalees ko aljannata aljanna kooka faqad faaza moom mooy ki nga xam ne texe na dégg nga de dégg nga waaw wax ji gën a dëggu daal nit ki di ko wax mooy waxi borom bi tabaraka wa taala mu ne nag kullu nafsin zaiqatul mawti bakkan bu mos dund dana mu mos dee noonu lañ koy waxee kullu nafsin bépp bakkan zaiqatul mawti aji mos la mu dee dégg nga waaw ëllëg yawmal qiyam nag ku si nekk la nga defoon yàlla fay la ko fa man zuhziha anin naari ku yàlla soril safara wa udxila aljanna dugal la aljanna kooku faqad faaza moom mooy ki texe baraka yàlla na barkel allahu yàlla lanaa ñeel ñu walakum ak yéen fi zikri alhakim ci tudd gay aji xarala mooy alquran ji wa astaghfiru maa ngi jégglu allah yàlla lii ñeel ma mooy maa ngi jéglul yàlla sama bopp walakum ak yéen wali saairil muslimin ak mboolem way omati yi mboolem jullit ñi dégg nga lii mooy maanaam xaaj bu njëkk bi ci xutba gi